Mais Jalla bi Mais Pavel, t'es qui venu là, Pavel. Et Pavel.
ba jàmm la mbër mi bëre ba jàmm la ah ay leena ba 26 voilà. xam nga du avenir souvenir la. waaw. grand Bada yaa dégg loolu. dégg nga du avenir souvenir la. voilà te bërëb bi avenir la dañoo nekk si buntu. dañoo nekk si yoon te dañuy wuti di moom te duñ tere mooy loolu. waaw yéen a ko fa am. ah yow loolu noppi na ba pare dañuy làmb yow. instant ñun mooy loolu noppi na ko waaw. aja mi ngi noonu wax amul sax. Bada loo koy wax. Bada mooy loolu. xam nga defet boo si jógee gars yi dañuy gis sa faay quoi war na Serigne Touba xam nga mais lamb ji gars yi nañ xam ne doo juumoo du ramman kenn mais dara dem jëli nga ñëw rek incha allah da ngeen a juumoon ça veut dire que ça veut dire que yàlla yéen da ngeen di tey da ngeen assuré. tey dañuy assumé dañuy assuré parce que Seydina Mohamed da ngay jëli ba méttiwul quoi mais ñu gis tàngi ñaa ngi ñooy ñëw ñu gis job de préparation romb avant une semaine mu dem France ñëwaat mais na dafa am lu mu jëlee woon loolu dara Diop doo li mu nekk woon foofu noonu yëpp xam nañ ko bàyyi la fa nekkee woon ak Serigne Touba la fa mais ay nekkee mbir woon wax baaxul la mooy loolu ñu la tàng ñaa ngi quoi wax di jutta balu tàng ak Serigne Baba da ngay jëli yàggul dara mais waxkat yi dañuy tëj seen gémma ñoom ñëpp parce que yàlla mais dara njaaga bi kase dir yàlla lekk la ban message ngay wax job de waaye Diop doo li ma wax mooy pare rek mais moom pareegul quoi boo demee nee na tel bu liis nee na pare woo quoi ndeysaan parce que yàlla il faut mu liggéeyaat te bu pare bi ngeen di xaar bu pare bi ngeen di te bu xaar paree sax moom day xaar nii parewul te bu paree day xaar parce que yàlla aja merci beaucoup mi ngi noonu d'habitude mais ma gis nga taxaw courage le bras mais nag xel mi daal dem wala la non non demul sax dañuy gérer yoon bi rek waaw pour kenn bañ a jàll pare nañ bu yàgg billaay wax jee fi nekk di wax rek mais bés ba yóbbu dina jóg fu ko foogee woon mais Diop de nee na moom man moo non loolu yaakaaram la rek bàyyi ba njaago génn tey signature bi dinañ ko gis ngeen xool état de forme bi incha allah macha allah xel dal na ne yàlla xam na li may wax billaay jour ji rek la ñuy xaar le 26 seen adversaire am combat 2 semaines avant combat mu dem France ñu gis muy waajal li nga xam ne mooy préparation muy préparation beneen bu ngeen gisee image bi loolu la leen def defuñu dara billahi parce que ñun ñoo ko njëkk ci loolu noonu ba ñuy génn moom génnul billahi wallahi taalaay te liñ bëgg yëpp buñ toogee fii incha allahu rabi liñ bëgg lépp buñ toogee fii incha allahu rabi am nañ ko waaw lamb mu nekk ak li mu laaj lamb ji nag dafa laaj ñu toog coach Moussa dégg naa la mais coach yow dama coach maa ngi lay ziar coach ziar naa la coach tey ñu gis ngeen seen dernier face à face yéen ak Diop de mu nekk tey bis boo xam ne tey ñu bëri dañ koy xaar ban tey nan nga may jàngatee li nga xam ne moo def ci combat bi ak préparation bi fan ngeen di toll. waaw ñu ngi sant yàlla di nuyu waa Ahlu Lamb rawatina waa di woo ñëpp nag ci fair play ndax ko xam jàmm ngeen xam leen ci jàmm waaw ak espoir di woo ñëpp di wax ne képp ku sopp Ndiago na sa xel daal li mu waroon def yëpp def na ñu ngi xaar bis bi ñëw ñu def li ñu waroon def du ma ko daan ci gàttu yàlla. du ma daan laa dégg. incha allah wax li nga xam ne mooy Diop de neex na waaw neexut a duma parce que champion la waaye bu dee day daje ko mën daa ko bëree daa ko xeex duma ko du dara te lépp li sa koo daal si gàttu daa am la waxoon ci lamb ji jàll nga ne ma lis
bëre bi moo ëpp xeex bi la ñuy gën a gis waaye bu ñu jàppantee mais ki nga xam ne ne moom mooy Diop 2 ñëpp xam ne ne nee na lamb ji li nga xam ne ne moom mooy bëre bi mooy avantage am ndax bu ñu jàppantee bëre du nekk li nga xam ne Diop 2 amul ci avantage dégg nga Diop 2 amul avantage ci combat bi li ko dàq bëre moo ko dàq xeex yàlla moo yor ndam waaye ki dàq bëre dàq xeex bu dee mooy daan gis nga mooy daan Diop 2 maanaam loolu d'accord ma nga ne Diop 2 amul lan amul avantage ci combat bi li ko dàq bëre moo ko dàq xeex bu dee ku dàq bëre dàq xeex mooy daan gis mooy daan ñu ngi naan yàlla ànd ak ñun yàlla mi am ndam di ko jox yàlla ko jox mi ngi noonu waaw naay jàppale ak tànk. takkal benn bët moo war teg benn am ndax da ngeen gis ndax boo takkee benn bi di nga gis waaw. baa bu ci Diop 2 Diop 2 benn bët laay bëre ak moom. laa walaay teg benn am ñaar. moom yow. mais Diop 2 bi ba mbir yi ñëw ba mbir yi jógee marché nag ba mbir yi jógee marché Diop 2 ñoo ko mun aller ak retour dañ koy gém benn coono ñun nokk ko mu Con queso reso medio tangan mondo perezo. La petit dina la torna nga la fiesta. Benn bot. waaw. benn bët bi la Bii la. Gën a bot fuuf. Allez ak retour. Mairie de waaye lépp jàmm waa kay waaw wàcc waaw naaj kay ñu pare kay. waaw. waaw nañu xaar rek lu jàmm rek. waaw ñu dul jàmm kay waa kay waaw waaw. jàmm ko gën ci jàmm ñu signature kese lay def bu jeexee jeex na waaw la dese ñëw waaw la 26 ñëw na di ñaan yàlla suturaal ñu may ñu ndam incha allah waaw ñu ngi si bu baax a baax yàlla nañ yàlla suturaal waaw xel dal na waaw. waaw bu dee yow woo ma balaa ngaa yor. aja mi ngi noonu nee na loolu xel daal yaa ko sël ay nay doole yow tey doo taxawal ñu ma ñaanal la njëkk. lépp yàq. ma yàq. ñaanal naa ngeen góor gi nga rek. xamewul kenn essence maanaam booy xoolal xalaraayu bii moo fi amul njëriñ ah jaayu bii moo fi waaw mais ñaabale ngi noonu Aziz ñaabale ngi noonu Aziz ça c'est le grand sorcier ça c'est le grand sorcier ñaabale non tey nee na moom nee na tey dañuy lamb nee nañ tey la ñuy lamb mais ñaabale waaw mais ñaabale tey da ngay lamb mais tey foo
mais day foo da ngay lamb mais Jàllabe lan la mais Jàllabe bii fu mu jóg mais Jàllabe bii fu mu jóg fii la tàmbalee quoi fii Les journalistes là. loolu leer na ndeysaan Laurent moment bi xel bi day sori moment bi ndeysaan du mu indi bi ñu mën a jàkkaarloog mag bi du yomb du yomb Jogo ba muy sol loolu yëre sëñ Fallou bi mais moom est-ce que dina dem fële mais moom ñi xanaa nekkul si ñaata gis mbooloo bi mais waa jàmm gën a namm bés nag ñoom waa jàmm gën a suuf victoire waa jàmm gën a suuf victoire amuñu problème ni yaay ñu taxaw ni duñ ci Guy.
Jàppal